salaamaaleykum àdduna wërngal këpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di wax ne indil nañ leen njariñ lu am solo bis bu màgg date bu màgg bis bu mat a bàyyi xel ak lu am solo loo xam ne que magazine la du divertissement divertissement nag mën na am ci biir pour nit ñi bég ree kontaan mais njariñ li lu am solo li mooy li ko tax a jóg bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi dalal kii di soxna Ndumbe Sakho Ba madame Faye Ndumbe Sakho Ba madame Faye tur bi gudd na lool mais loolu dinañ ko indi leeral ko bu baax a baax a baax moom nag dafa am programme boo xam mi ngi tudd l'école des adultes polygamie saine am événement bu muy am le 27 dimanche bii nii le 27 novembre ca Grand Théâtre entrée bi doon 10 000 francs pour dugg fa yéen ñiy wujje kon ngeen bàyyi xel ne lii seen mbir la yéen ñi nga xam ne que seen borom kër dafa am benn te signé ñeent xam ne mën loolu dina leen fekk si mooy loolu yéen ñi seen borom kër signé benn ba pare bëgg a génnaat ca la mu waxoon lii tamit seen mbir la ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax Ndumbe Sakho Ba madame Faye day dugg ci kër yi régler ko te du jaar ci fenêtre yi te du dugg ci kër yëpp kon lu am solo ngi nii soxna Ndumbe Sakho Ba madame Faye ñetti sant nga boole defe naa loolu di nga ko leeral loolu nekk àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ba pare soxna Ndumbe Sakho Ba madame Faye jërëjëf Cheikh maa ngi nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee ku nekk ci turam ak santam donc leeral sant bi moom yomb na waaw mën nañ ne sama prénom c'est Ndumbe Sakho Ndumbe Sakho voilà parce que sama nom de famille c'est Ba Ba et le nom de mon mari c'est Faye loolu moo indi Sakho bi lu ko ci dugal sama turandoo sa turandoo waaw ok maanaam Sakho bi mooy turandoo bi voilà Ba bi mooy sant original bi exactement Faye bi mooy sëñ bi exactement ok yàlla na yàlla fay amiin baax na mais séeréer nga wala waaw ah Ba de tukulóor la Ba de tukkulóor waaw bu déggul bu déggul malheureusement te bëggoon dégg te bëggoon dégg léegi bu ñu bëggoon a xam kan mooy soxna Ndumbe Sakho Ba madame Faye boo doon tënkal yaay kan rek xam naa du fi xaj mais ci résumé yaay kan pour kuy seetaan rek gën a am ay idée ci yow d'accord parce que man mu xam naa la bu baax mais yi lay seetaan laa bëgg ñu xam ne kii toog du n'importe qui ku yàgg di defar la te du yàq dara ku baax ci réew la tamit waaw jërëjëf Cheikh man mën nañ ne doomu Sénégal la fi laa juddoo fi laa màggee fi laa yaroo fi laa jàngee donc ba keroog ba may am bac bi ma amee bac après jot naa dem bitim réew jàng communication parce que yàggoon naa ko bëgg a def donc boo ko jàngee ba pare nag après dama ñibbisi bitim réew fan nga nekkoon maa ngi woon dem naa Maroc après ma dem France nga dem France donc ma gëm ne war naa mën a delluwaat sama réew liggéey jërëjël sama réew donc looloo tax ma ñibbisi te gis ma woon sama bopp tamit ma nekk feneen fu dul Sénégal parce que man dama bëgg Sénégal da nga bëgg Sénégal donc bi ma ñibbisee nag ma am chance aussi liggéey ci ay structures yu bëri macha allah ci ay structures yu nekk ci secteur privé bi ci ay agence de communication de la place bi ma fa jógee tamit ma dem liggéey ci ay projet de développement avec des bailleurs internationaux di liggéey tam comme spécialiste communication laal tuuti communication institutionnelle changement de comportement ak yooyu donc am chance nag voyager ci Sénégal yëpp donc xam voilà mi ngi noonu xam dëkk bi yaa jënd yaa jënde ak yeneen projet yoo xam ne permettre na ma tey ma wër Sénégal xam nit ñi la ñuy dund voilà di échanger ak acteurs yu bëri aussi yu nekk au niveau national macha allah kon balaa ngeen di sori dama leen di jox benn numéro boo xam ne que numéro bi na ngeen ko fonk comme ni ngeen fonkee seen taatu gaal ngeen fonk ko comme ni ngeen fonkee seen yére yi ngeen di sol bésu tabaski wala bis bi fête bi leen gën a ñor noonu ngeen koy fonke numéro bi ngeen këru ko tamit ngeen jàpp whatsapp bi bu baax ndax dina leen soxal dina soxal sa cousin dina soxal sa cousine dina soxal sa yaay numéro bu jar a jàpp a ngi nii parce que solution la ci lu man di doon mooy 78 484 07 07 78 484 07 07 Ndumbe Sakho Ba madame Faye ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax numéro boobu ngeen jël ko am na whatsapp waxuñu tamit nga jël li nga dund yëpp def ko ci whatsapp bi audio yi 10 minutes nga xam ne que pour mu déglu ko day am problème da ngay résumé rek tënk bu ko defee moom mu tontu la yeneen yi ngeen enseigné dem ci farata yi bu baax a baax ndax ñi koy soxla day bëri te dafa yor yeneen liggéey
liggéey bi di ci jublu li naan jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi bu baax a baax a baax a baax kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax am na Instagram wala. waaw am nga Instagram ñu wax lan. maam kii l'école des adultes. l'école des adultes. voilà boo duggee Instagram ak Facebook. Twitter également am na. voilà donc boo duggee rek da ngay def l'école des adultes. l'école des après nga tombé adultes ci page bi. waaw léegi kañ nga ko ubbi école bi. day doog a door. day doog a door. day doog a door et activité bi ñuy def nii mooy première activité bi. première activité bi. voilà donc moom day doog a commencé. lan mooy objectif bi dëgg-dëgg l'école des adultes li ko tax a jóg. ak l'école des adultes li ko tax a jóg objectif bi. ak fan nga jëm. comme yaa ngi soog a démarrer ak lan moo la dugal. ci mbir yi maanaam da ngaa yërëm nit ñi. da ngaa gis kër yi tas. nga ne xaaral nga régler ko. wala da nga yàgg da nga am problème. ne xaaral nga régler ko. wala da ngaa gis sa ku la jege am problème. yërmande bi nga àndal ba nit ñi kenn ku ne tal nu wute xaalis. yow nga tal nooy dimbale nit ñi. lu waral lool. merci Cheikh li ko waral yaakaar naa ne ñëpp seetlu nañ ko tey ci. parce que société sénégalaise toll nañ foo xamante ne. dama naan dafa bëri désordre. donc désordre bi tey seetlu nañ ko ci fànn bu nekk. et wax nga ko léegi. boo ko dundul gis nga ku koy dund. gis nga koy dund. donc ñun ñëpp on vit les mêmes problèmes. politique bi tey moo nekk loo xam ne moo gën a fës. mais du politique bi rek. dans le social tamit. y a beaucoup de désordre. indiscipline bëri na Sénégal. ñëpp a ngi wax mais lan la ñuy def. lan la ñuy def. donc tey jii bu ñu ñëwee di wax politique bi. wax business bi. wax social bi fépp foo dem tey am na benn désordre soo xoolee tey y a plus de 345 divorces. la agence nationale pour la statistique et la démographie moom la wax plus de 345 divorces par jour le tribunal di tas. donc ça fait 126 000 et quelques divorces par an. donc problème. te tribunal lu ñu tas gënalu leen. exactement dinañ di jàmm ba sonn. fekk na ñoom am na lu ñu jéem ba pare balaa ñu koy tas. te boo xoolee ñu ne la cause bi nga xamante ni moom moo gën a bëri mooy li ñuy wax incompatibilité d'humeur. léegi tey divorce yooyu bu tasee. kan mooy sonn. yaay yi mooy gën a sonn lu ci ëpp. yaay yi sonn nañu mais xale yi ñooy. xale yi tamit ñoo ci gën a loru. parce que tey tribunal bañ na ko ba suñuy àtte dañu ne l'intérêt supérieur de l'enfant. mooy li nga xamante ni moom moo soxal xale bi. ñoom loolu la ñuy décider. donc tey divorce yooyu noonu su bëree. lan moo ko andi. dal ma ko indi. donc y a un problème qui est là. est-ce que du ñàkk a waxante dëgg ci début bi tamit du ci feeñ. y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dund. mën nañ ñëw tey témoigner ko. léegi l'école des adultes man tuuti naa pour jàngal ñëpp. pour jàngal nu ñu kiyee parce que man sama bopp. am naa matadi bu nekk ci man. donc comme ñëpp. ñun ñëpp on est des êtres humains. macha allah yow moom zéro problème. dama jàpp ne lay comprendre. xam nga tey bu ñu ne école ne adulte. mën nañ ne ñaari mooyu àndul la ñu boole. parce que école ay xale ñoo fay jàng. mais tey dañ ne école des adultes parce que dama jàpp ne jàng du wees. du wees. am na ñu naan du berceau au tombeau. dañuy jàng. chaque jour xale bu ndaw bi sax mën na la jàngal loo xam ne xamoo ko ci àdduna. léeg-léeg nga taal télé gis loo xamante ne xamoo ko woon léeg-léeg nga dox ba gis lenn loo xamante ne xamuloo ko woon. donc man dama jàpp ne tey expérience boo xamante ni yow dund nga ko ci benn domaine. war nga ko mën a partager sa morom gis ci boppam. tey boo gisee anneaux yi bëri nañu. ci réseaux sociaux yi ku nekk naan am naa problème bii. léeg-léeg dañuy dem ba dañuy banaliser anneau sax. parce que da ngay gis sax ku sa doom feebar. nga dugal anneau ne ban garab laa koy jox. ban garab laa koy jox. te tu peux tomber sur des gens yoo xam ne c'est pas des médecins. ñu wax la garab boo xamante ne mooy loolu. rek donc nit ñi tey xamatuñu où donner de la tête te réseaux sociaux yi bi mu ñëwee yombalul affaire yi au contraire dafa gën a compliqué. voilà donc l'école des adultes dafa nekk benn plateforme. boo xamante ni dañ ko teg. pour que adultes yi mën a ñëw di partager seen expérience. ci ay thématiques yu bëri yoo xam ne mënuñ ko wax kenn. parce que tey sutura bi wàññeeku na. ndax ñu ngi xaawante sutura ci réseaux sociaux yi. ku nekk di wax. boo waxee dara nit ñi ñëw tontu la wax bu ñaaw bi. tey moom la ñuy gën a jaay. xam nga donc société bi tey dem na bëgg buzz bëgg scandale bañ nañu ba tey loolu la ñuy jaay. tey boo defee lu am solo di nga ko sponsoriser kenn du ko jënd kenn du ko cliquer kenn du ko seetaan. parce que nit ñi lu ñuy jaay mooy loo xamante ni scandale la. lu ñàkk fayda daal. loo xamante ni amul benn njëriñ. mais divertissement la. donc tey jii nii l'école des adultes dafay ñëw aborder ay thèmes yu bëri yoo xam ne c'est des thèmes de société et des thèmes de développement. tey bu ñu ñëwee par exemple ces filles de couple il y a beaucoup de choses qu'on peut aborder comme la polygamie comme le divorce comme les mariages entre ethnies différentes les mariages entre
différents ak beaucoup d'autres mariage thématiques forcé yeeg voilà les mariages des ak enfants xeet yeeg géwal exactement ak lawbeeg mi du ngi may diw ak noonu léeg xeet yooyu yëpp exactement exactement également dinañ aborder des thèmes sur l'éducation parce que ñun ñëpp éducation moo ñu amal njëriñ parce que l'avenir du Sénégal éducation moo ko yor donc tey jii nii si ñun on n'est pas assez outillé pour mën a éduquer correctement suñu doom yi il faut voir ban type de société la nar a am donc dinañ aborder des thèmes sur la santé des thèmes sur le civisme des mais thèmes programme sur bi nan la demee di ngeen am 16 bu nit ñi ñëw fekk leen fa wala dañuy jël ay thèmes ñu jël benn ngeen endroit dañuy jël ay endroit yu différent tey mën nañ dem Grand Théâtre suba ñu dem feneen ginnaaw suba ñu dem feneen donc maintenant bu ñu aborder benn thème ñi nga xamante ne ñoom ñoo am expérience ci thème boobu ñoom ñooy ñëw proposer expliquer seen expérience bi nga xam ne moom la ñu dund donc du ay nit yoo xam ne ñooy toog di jàngalaate mais adultes yi ñoom seen bopp ñooy jàngalaate ñooy wax li xew parce que expérience boobu bu dee Cheikh da ko dund moom mën na ñëw en tant que panéliste expliquer expérience am wax fan la jaar wax naka la ko dundee ba nga xamante ni keneen ki nga xam ne mi ngi koy dund wala dund ko dina xam tey bu bés bu koy dund fan lay jaar yan astuce lay am xam nga ak jàngat ban la ci mën a am pour mën a à la limite déclencher benn changement de comportement parce que changement de comportement il le faut foofu xoolaat ngeen risques yi fi am xam Sénégal nii ñu bari duñ wax dëgg mën nañ ñëw tooñ ndumbe ba doyal dem modifier carte gi wax li leen neex ne ndumbe lii la leen def nit ñi dégg ko ne kooku jëkk jàkka bon kon jàppe na ko bon la wala jabar jàkka bon waaw bon loolu mën na am ay dérive xam nga dara moom munoo ne da ngay bloquer yëpp à 100% mais en tout cas ñun dinañ gëstu ba nga xamante ni intervenant yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a intervenir ci benn thème ñun dinañ def recherche pour mu leer nañu lii histoire la boo xam te nit ki vrai la quoi voilà parce que li ñu bëgg à la limite mooy nit ñi amal leen njëriñ donc amaluñu njëriñ ñuy jël koo xamante ni day wax loo xamante ni suba du amal kenn njëriñ donc ñun dinañ def suñu recherche ba nga xamante ni leer nañu kii di témoigner expérience boobu jot na ko dund ba nga xamante ni keneen kuy ñëw dina xam fan lay jaar na ko yombalal bi programme bi nan lay demee booba dañuy dagg ku bëgg a dugg si seetaan si day fay 10 000 francs exactement 10 000 francs voilà maintenant nag polygamie c'est le premier thème bi ñuy aborder polygamie affaire wujju daal voilà wujju bu rafet bi moom la ñuy traité comme premier thème bu subaa ñu traité divorce ginnaaw suba ñu traité leneen mais le 27 inchallah c'est la polygamie léegi dañu ne polygamie saine utopie wala réalité maanaam polygamie bi nga xamante ni awo beeg ñaareel bi jiboo nañu nekk buróog soow nekk benn bu doon exemple problème mu nekk exemple est-ce que loolu jamono ji ñu nekk ni mën na nekk wala mënta ne parce que léeg-léeg tamit kii mën na ci nekk xam nga mën nag ñaar ñu jubawul nii bu caaxaan jeexee dëgg des ñu xam ne jubawul moo ma gënal ñaar ñuy tirité di naxante parce que boobu ki ci gën a nekk ci dëgg mooy loru ndax moom day jàpp ne kii nitam la mu jàpp ko comme boppam fekk kee moom pexe la teg boobaa dina ko lor te chaque jour dëkk bi ni mu mel léegi am na yenn baax yooyu baax rek victime ngay doon parce que lan nga gis boo gisee ñu ne xeexum njaago du jeex dañ ne xeexum njaago du jeex ñëpp moytu ko mu am jàmm lorul kenn loru ko mais boo doonee nitu jàmm ñu teg la problème boo doonee nitu problème ñu moytu la nga am jàmm kon foofu tamit day jar leeral fi bu baax a baax triché bi ñu éviter ko ñu bañ a juboo ñu xam ne ñuy jubóowul ñu régler seen problème moo gën di wane juboo gudul dëgg ci ñoom daal dëgg la en tout cas bés ba daal incha allah dina am ay nit yoo xam ne nangu nañu tey témoigner seen expérience ñoo xam ne ñu ngi dund jafe-jafe ñu ngi dund wujjee sax pas forcément jafe-jafe parce que am na exemple yoo xam ne positif na am na exemple yoo xam ne tamit ñoo xam ne supporté wuñu ko donc bés ba incha allah dinañ déglu cas bu nekk dinañ xam ku nekk naka la def ba génn ci parce que au finish mooy lan naka laay dundee dund boo xamante ni man dinaa ci am épanouissement ba mu permettre ma mën a éduquer samay doom ci normal liggéey ci normal mener une vie normale équilibrée donc tey di nga gis ay nit yoo xam ne noonu nañ côté positif bi am nay dund côté négatif après nag yow yaay xool naka ngay doxalee sa kon ngeen dégg ngeen ko numéro baa ngi ci écran bi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax Ndoumbé Sakho Ba madame Faye ci ni mu bàyyee mi ngi def liggéeyam mais mi ngi jël jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi léegi nag lii coono bi nga ciy daj yow nan ngay def ba am ci xaalis tamit parce que munoo dëkkee di sonn dafa mel dafa laaj ay sponsor wala laaj jàppale laaj parrain ñan ngay woo nag ñoo xam ne war nañ ci jàpp parce que lii nga yor ni ban ministère moo la war a dooleel ak kan nga yittewoo na lii bu ci jàppee wareefam la daal bon nga woo ko ñu dégg waaw bon ñu ngi ciy woo moom bëri nañu honnêtement déjà parce que bii moom dimanche bi Mamadou Ibra Kane mooy parrain bi Mamadou Ibra Kane incha allah directeur immédiat moom mooy parrain bi moom nangu na parrainer mbir mi et puis dinañ am nañ ay sponsors yoo xam ne tamit ñu ngi ñuy accompagner mooy comme kan am na ay Tektal TV Tektal TV
ah Tektal TV moom sa yëf la voilà boobu moom leer na moom lépp lu mu ciy dem dañ ciy dem ba mi ngi jeex noonu. parce que fu ndi man di doon rek dinañ ci ànd ak Tektal TV ci Dëgg lépp la. boobu moom Incha boobu sa allah. seenu bopp la Incha waaw allah. moo tax yeneen yi leen di gën a ñu kii ak immédiat tam mi ngi ci biir. immédiat Voilà. waaw ni noonu ñoom Mamadou Ibra Kane Grand théâtre tam mi ngi Grand ci biir théâtre mi parce ngi ci que biir. ñoom bi ñu déggee projet bi dañ ne c'est intéressant dañuy accompagner. am nañ aussi AC intérieur design. donc c'est des jeunes femmes. waaw ma leen di nuyu au passage. Adja Maram ak Kora Ndiaye. ay tudd ko la femmes neex yu wax am solo. yoo xamante ni vraiment ñu ngi def ay décoration yu am solo di def ay liggéey bu mucc ayib aujourd'hui. yu am solo donc voilà bu ñu waxee décoration Sénégal mënuñu wax ñett te boolewuñu leen ci. boole donc di gërëm aussi Matidi. Matidi donc moom mooy defar montre yu baax yi. montre yu baax yi voilà montre africain 100%. ku ko bëgg it mu waaw voilà mi ngi noonu donc yaakaar naa ñoom tamit doo cité montre te ñett te cité woo leen ñoom tam fii Dakar. maintenant nag dañ ci woo ñëpp parce que adulte la ñu wax. ban ministère tamit bul fàtte ministère yi c'est ministère de pour moi c'est ban la gën a dëppool quoi ministère de la femme pas forcément parce que adulte la ñu wax. ah yow daal da ngay jigéen dem ak góor ku la, ñëw tout le yaa ngi ci monde. ku ñëw voilà yaa ngi tout ci le monde parce que dañ ne jigéen ñi ne góor ñi adulte la ñu wax donc c'est les hommes et c'est les femmes aussi c'est aussi les enfants parce que tey jii nii ñun bu ñu demee ba créer benn épanouissement auprès des adultes c'est pour que ñu mën a gën a gérer seen éducation doom donc tout le monde est dedans tout le monde est dedans képp koo xam ne daal gis nga ci sa bopp yaakaar ni war nga si mën a jàpp ba ñëpp jot si ba ñëpp parce que jot tey jii nii ñëpp mënuñu ñëw teew malheureusement donc bu dee am nañ ay partenariats yoo xam ne dina permettre ñëpp mën a dugg seetaan ñu mën ko décentraliser aussi def ko ci yeneen régions yi aussi pour que ñëpp jot si képp ñëpp jot ci kon mën a déggee ñiy dem ci ay tës ay xalaas ak yu mel noonu jël seen problème di ko teg ci kaw bu nu amee fu mel ni fii solution la ci ñoom daal bu dee daal ku dina am xam ne sutura bëgg na solution ci li muy dund ci li muy dund bu ñëwee dina gis ay nit yoo xam ne ñoom jaar nañ ci mais ki nga xamante ne moom dund na ko bu ñëwee déglu ko bu fa génnee dina xam nan lay defaraatee nan lay defaraate voilà kon daal nit ki ni muy jógee dem tribunal di seetaani pour am lu mu yokku kon tamit fii daggal sa 10 000 francs dem Grand Théâtre le 27 beneen programme boo amit ñu waxaat leen ko nga dem toog seetaani yokku parce que du lu la dal rek nga ñëw déedéet bu la dalagul nga fexe lii bañ la dal yu mel noonu parce que tamit am na beneen mbir boo xam ne que day am jafe-jafe ci xeetu sëy ak yu mel noonu mooy ñi nga xam ne que intérêt moo leen di dugal ci sëy xam na ne duñ dem kii soit tamit surtout ñi nekk ci diaspora bi dañuy am problème boobu sëy boo xam ne que pour kayit la ñeen ñi tamit di sëy pour alal sëyu intérêt quoi yooyu bu paree tamit njaboot gi dina am xeetu loru gun ci loru goo xam ne que yooyu day am léeg-léeg nga seen ku nekk bitim réew doom ji nekk fii di taxawaalu yaay ja nekk Maroc papa ja nekk France mu jaxasoo daal exactement yooyu yëpp tamit est-ce Yooyu yëpp que c'est côté des diaspora bi thèmes yoo xam ne- yéen ngi ciy xalaat ay solution tamit ñoom ñi fi yooyu nekkul yëpp c'est des thèmes yoo xam ne dinañ ko aborder dinañ ko aborder dinañ ko aborder parce que l'objectif mooy bu ñu génnee ñu changer regard mu ñu yee ñu bëri ñu bëri voilà l'objectif mooy ñu déclencher ay changements de comportement parce que désordre bi fi nekk il faut ñu changer suñu il faut comportement ñu changer ko désordre boobu ñun ñëpp on est responsable ñun ñëpp amul doo toog sa kër naan kii la wala kee la ñun ñëpp on est responsable de ce désordre maintenant ku nekk boo wéetee xam nga sa bopp xam nga sa bopp xam nga li ngay dund xam nga lan nga war a changer sa dund mais léegi naka laa koy defee kii nga gis ne moom jaar na ci def na ko convenablement gis nga ne mi ngi dox mi ngi wax macha allah génn na ci moom bu la waxee fi mu jaar moo gën a yomb kenn ki nga xam ne mi ngi lay wax rek te moom dund ko voilà parce que yow léegi di nga wax sa problème kenn mu ne la ba léegi yow comprendre li may dund effectivement parce que dundu leen même chose alors que fii tu as l'occasion de côtoyer ay nit yoo xam ne ñoom ñu ngi dund même chose que toi peut-être même pire ñu wax la fan lañ jaar ba trouver solution yow tam boo demee ba wéet nga xool fan ngay jaar yow tam ba génn ci li ngay dund yow ak li ngay doxal nii d'accord nga ci góor bu takk ñeenti jabar wala d'accord moi je suis musulmane donc je peux pas dire que d'accord ma ci parce que lenn la loo xam ne l'islam moo ko lu l'islam digle daal boo ko tere mais bëgguma ko bëggu ko waaw bëggu ko di nga ko du message bëgguma ko te yaakaaruma ne am na benn femme bu ko bëgg tamit yaakaaruma ko mais léegi fan lan ngay wax ci tey par exemple man bu dee dama bëgg Real Madrid Baye Mass bëgg Real dama naan ñoo bokk sama ay supporter lan quoi bu dee dama bëgg Real kii bëgg Barça ñun ñaar duñ déggoo bu dee dama bëgg Balla Gaye kii bëgg Balla Gaye dañuy déggoo ma bëgg Modou Lo kii bëgg Modou Lo dañuy déggoo mais pourquoi wujju ñoom ñaar ñu bokk luñ bëgg pare mënuñu déggoo loolu tamit est-ce que problème la benn nag bokk lu leen bëgg da ngay comparer li comparable da ngeen bokk li ngeen bëgg mais laalewu leen da ngeen di supporter rek doy na waar nag mais fii da ngeen di laale war a bokk lépp ba pare da ngeen di séddoo li ngeen bëgg xam nga fee du ngeen séddoo yéen ñëppay bokkandoo di puus mais fii da ngeen di séddoo li ngeen bëgg kan moo bëgg séddoo li mu bëgg doy na waar loo bëgg da nga koy bëgg accaparer yow mais loo bëgg ku la ko bëggale nag war na la neex mais ku la ko bëggale mais nag di jël sa temps ba nga xamante ni nit ki day séparer temps en deux loolu yomb
waaw parce que benn côté man am naa lu ma xaw a metti ci Sénégal ni ñu sëyee parce que tamit man seen liggéey bi dafay xaw a dugg ci sama domaine liggéey lu bari ci information yi may am naa du benn sax ay xale yu jigéen yu bari yoo xam ne que xam naa leen ñoo xam ne que dañ dugg ci sëy ñenn ñi sax doon xale mais ñu defal leen aspect mystique yoo xam ne que ñoom fu mu toll dañuy gis règle ba am na ci ñoo xam ne noonu lañ mujjee ñàkk seen sëy yu mel noonu déjà parfois tam am na beneen mbir buy am léeg-léeg nit ki mën na takk aawo am ñaareel fekk ñaareel ba aawo ba da doon muñ li mu muñ xëy na attan na ko ñaareel ba ñëw mënu ko muñ mu génn bu génnee ñu ne yii aaw bi ak am gàllaaj ko fekk da ngay génn ñu def ko ci mystique te fekk am na nu muy demee dafa doon muñ kat rek tax mu toog fa yooyu tamit est-ce que yéen a ngi ci jël ay leçons. waaw bés ba incha allah ku bëgg a xam na nga ñëw di nga gis ay nit yoo xam ne dund nañ ko. dinañ la wax fu ñu jaar. et je pense que dina amal njëriñ ñëpp. dina amal léegi kay loolu la curiosité boobu la il faut que nit ñi ñëw gis. il faut nit ñi ñëw gis léegi 10 000 francs bii nit kiy fay pour dem Grand Théâtre seetaan yi 10 000 francs bi sañ na ko envoyé Orange Money am luy leer ne dugal na après mu ñëw wala Wave wala il fallait que mu ñëw ba ci kii bi yan condition lay def ku bëgg a dagg dikkee pour ñëw ci nu muy def. alors billets yi ñu ngi koy jaay bés ba sur place. bés ba sur place voilà incha allah képp ku ñëw mën nga ko jënd sur place. balaa ngay dugg. balaa ngay dugg. voilà. ok temps bi dafay durer ba ñaata du temps. entre 15h ba 18h. incha allah 15h ba 18h dañuy tàkkusaanu rek. waaw ku añ ba pare rek ñëw. ku añ ba pare rek ku añ ba pare rek na nga ñëw tegu ci yoon. mais pas añu dimanche de. jour boobu day nekk añ particulier nit ñi dañuy gën a teel a añ. parce que xam añu dimanche léegi day naaje. waaw mais il faut ñu teel a gën a teel a añ. parce que tamit lundi bi dañuy xëy. kon ngeen bàyyi ko xel mu ne bis bi la 27 la. mooy première bi muy dimanche bii ñu jëm nii agsi na. Grand Théâtre ku mën a teel a añ midi 13h wala 14h fekk la fa nga ñëw rek boo ñëwee Grand Théâtre rek di nga am lu lay leeral lu lay tegtal lu leer na fii nga jëm quoi. exactement waaw kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax dimanche xaaral ma joxaat leen numéro bi ngeen jàpp ko bu baax numéro bi waaw 77 78 484 07 ñaari yoon voilà waaw 78 484 07 07 ku mu neex envoyé Wave wala Orange Money avant wala mu envoyé Wave ak Orange Money yëpp boo ñëwee mu leer ne la kii la quoi ku bëgg a visiter seen i mbir nga dugg ci Instagram boo duggee Instagram Facebook voilà YouTube TikTok daal nga bàyyi Twitter dinañ dugg TikTok dinañ dugg TikTok dinañ dugg TikTok ci kanam incha allah dinañ dugg TikTok ci kanam incha allah bu soobee yàlla léegi bu dimanche bi jàllee est-ce que yan projet nga am yi nekk seen kanam li nga xam ne que lii lépp mbébén ngeen ko nan nga ko mën a waxee. waaw bu ñuy jógee foofu rek dañuy jël beneen thème. moom kay dañuy enchaîner. bu ñu jëlaatee beneen thème. xoolaat mën nañ ko defee Grand Théâtre comme mën nañ ko defee feneen mais bés bu ñëwee rek on va donner l'information. nit ñi xam fan la. et dinañ def aussi appel à témoin en tout temps ci site bi. pour que en fonction de thème bi képp koo xamante ne bëgg nga partager sa expérience ci thème boobu noonu am nga ci expérience bëgg nga ko partager. nga communiquer ko. voilà léeg-léeg nit bu bëggee dund lenn bëgg koo wax ba pare toog rus nit yi. te ñemewul gën télé loolu tamit nan ngeen koy lijjantee. alors loolu dañuy protéger anonymat wu nit ki. maanaam dinañ enregistrer vidéo bi avant. mën na nekk vidéo amateur. enregistrer ko avant ba nga xamante nit ki dañ koy prouver. nga xam ne kenn du ko gis et puis bés ba ñëw projeté ko. voilà comme ça ñëpp jot ci. mooy ñëpp jot ci. est-ce que di ngeen def tamit genre bilan comme ñi fi seen problème réglé wu nga toog benn moment nga ne tant de problème réglé wu na fi. évaluer seen nga xam ne que au moins que li ngeen di liggéey mu ngi am résultat quoi. c'est ça xam nga moom loo gis rek am na suivi évaluation. incha allah donc bés buñ ci tollee dinañ def bilan xool. bu fekkee am na ñoo xamante ne tey vraiment amal na leen njëriñ dinañ ko ñëw exprimer incha allah. loolu yëpp dinañ ko mën a comptabiliser et puis mettre ko en valeur. incha allah. lan nga gis ne léegi bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci te lii buñ ci waxee. amal na la njariñ parce que yow yaay wax li la neex. ñun moom dañ lay bàyyi rek nga wax parce que yaa do gën a maîtriser. bon di wax ne rek c'est un concept boo xamante ne c'est nouveau. lu bees sàq la lu bees sàq la. parce que nit ñi dañuy mais sóoraale nga pirate kat yi ba. Sénégal gëmuñu seen bopp de toppandoo lan man de. waaw mais yow na nga gëm sa bopp rek def li ngay def te nga jaarale ko si yoon. jaarale ko ci yoon yaakaar naa ne loolu moo am solo. donc li ñuy def dafa nekk lu bees parce que nit ñi en général ci réseaux sociaux yi la ñuy dem di wax seen problème doo xam ci kan ngay tombeel. fii nag c'est des gens yi nga xamante ni ñoom ñoo am maqaama wax ci parce que ñoom ñoo koy dund. donc yaakaar naa loolu dara gënu ko. et puis adulte moom yaakaar naa jàngam noonu la. boo gisee ni nit a ngi def lii te gis nga fi mu jaar yow tam nga xool nooy jaar ba yegg foofu. donc yaakaar naa ne que c'est un concept boo xam ne c'est en présentiel nit ñi dañuy ñëw toog di xoolante ci bët di waxante dëgg. donc yaakaar naa ne loolu am na solo. ba pare ñi nga xam ne dañuy ñëw nangu partager seen vécu
seen dignité. donc ñooñu dañu nekk nit yoo xam ne man dama ne jàpp ne dañoo généreux. dañoo baax rek bëgg a ñëw partage seen expérience. donc ñun dañuy respecter loolu. dañuy respecter loolu ba nga xamante du nekk suba loo xam ne dañ koy génn ci banc public bi. ñëpp di ko tudd. parce que loolu après mën na gàllankoor projet bi. mën na gàllankoor donc vraiment on tient énormément à ça. au respect vraiment de la vie des gens. yi nga xamante ne ñoom nangu nañ ñëw témoigner. donc c'est une première nag donc nit ñi fu ñu ñëw. incha allah foog ñu ñëw xool. non wooteel bu baax a baax. voilà comme ça yeneen yi tamit yeneen ñi li ci kanam rawali bët yaakaar na yeneen tam mooy daax incha allah. kon daal li may wax mooy Balla Gaye da ngay woo waa Géejawaay ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Modou Lo nga woo Parcelles waa Parcelles ñu ñëw Géejawaay ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Eumeu Sène nga woo waa Pikine ñu ñëw yow ak Ama Baldé ak Boy Niang ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Siteu nga woo waa Diamaguène ak Fass Mbao côté boobu yëpp ñu ñëw dimanche mooy loolu. Sadio Mané nga woo Bambali waa Bambali wala Bombali la. Bambali ñu ñëw dimanche. Président Macky Sall nga woo waa Mermoz ñu ñëw dimanche ak waa Fatick kan ak ministre bi mu di doon ñi ku ci war a jàpp waa Nioro tamit waa Nioro tamit ñu ñëw waaw Aliou Cissé woo waa Casamance ngeen def ko daal mbirum Sénégal xàccandoo dóorandoo pour régler problème yi parce que bu problème yi régler woo rek jàmbat bi wàññeeku jàmm am nit ñi bëgg di ree di kaf incha allah kon daal gis ngeen waa Pikine nag ku ci des ginnaaw booy bëre du baax de waa Guédiawaye ku ci des ginnaaw booy bëre du baax de bis la bu jara fonk mooy dimanche le 27 Mamadou Ibra Kane tamit nga woo tukulóor yëpp ñu ñëw ak pël yi ñu ñëw ku caa ñëw saa ñëw bu ñëw ku man di doon daal ku yënguti ci aar Ndumbe Sakho Ba Ndumbe Sakho Ba madame Faye am na fu mu leen yàgg taxawoo ci côté bu ne fay leen naar bi xoromam Ndumbe ba muy jóg du léegi lii nag wuti ci dara ndax ku xam kuy liggéeyam xam ne kuy sant yàlla la ci bépp côté mais dafa bëgg a jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kilifa diine yi tamit lii ngeen rafetlu ko parce que lii da ngeen ko war a yóbbu mu dem ba ci sëñ Muntaxa sëñ Babacar Si Mansour ci ñaseen yeeg laayeen yeeg yëpp ñu dem fa ñu xam ne am na ñuy defar. dëgg la waaw ma ñëwaat rek tuuti ci parrain bi. waaw parce que boo gisee ñuy def parce que Sénégal bëri na ay nit yu nga xam ne borom français yu neex yi waaw Mamadou Ibra Kane boo gisee ñu jël Mamadou Ibra Kane parce que dañu jàpp ne exemple la aussi. exemple de valeur la. voilà parce que nekk na nit koo xamante ni kenn du ko dégg yaakaaruma mos nañ ko dégg ci yu mel noonu. donc nekk na koo xamante ni roykaay la. ñëpp war nañ mën a roy ci moom. ci liggéeyam. ci taxawaayam ci gëm-gëmam. donc moo tax ñu jël ko comme référence. voilà donc ñi bëgg a promouvoir daal mooy ay références positives. ñu nga xamante ni boo leen xoolee tey am na loo xam ne mën nga ko roy ci ñoom. voilà donc loolu moo tax nitu valeur. parce que ñun tamit loolu ñu bëgg a promouvoir éducation bi la ñu bëgg a xool naka lañ koy defaree éducation mënoo ko defar sax nga jaar si adulte yi ndax ñoom ñooy yar. donc première cellule bi nga xam ne xale bi fa lay jàngee c'est la famille. donc si les adultes aujourd'hui ñoom defaruñu seen toogaay. faut pas que ñu espérer yaakaar benn éducation de qualité. kon déggee ko yéen promoteurs yi tuddee ay nit làmb balaa ngeen tuddee te làmb kenn xool leen fii ku fi doon parrain rek boo ko tuddee làmb image bi dina rafet ndax lan ñoom dañuy jël tànneef royukaay koo xam ne que luñ ko tuddee dina rafet ñu xam ne kii dal na tey na te nitu defarkat la ngeen bàyyi ko xel kon Mamadou Ibra Kane mooy première bi dina am yeneen cible yoo xam ne mu ngi ci kanam daal ci kanam incha allah voilà kon daal mais sponsor yi nga xam ne que nag ñii buñ ñëwee dina la dooleel mënoo leen tudd fii ngeen ne diw ak diw ñi ngi jóg ci seen bunt wala jaru ko ñu dox ci suuf dinañ ci gis seen bopp incha allah dinañ ci gis seen bopp ku ci gis sa bopp rek yaa ngi ci biir parce que Sénégal yëpp moo ñu soxal donc ñëpp a ngi ci biir kon waxkat yi ay ñoom Mbooja Mbaay ay mami bu wareef ay ndoy baan ay nangam ay xalaas ak tës ku ci man lu rafet rek nga transféré ko fi voilà exactement jeex na kon koy sant ak gërëm waaw di sant ak gërëm sama borom kër en premier parce que bi ma sumbee projet bi daf ci jàpp donc lépp lu ma def vraiment mi ngi si jàpp voilà di si jàpp guddeeg bëccëg ak sama xarit yi nga xamante ni wër nañ ma tuddal ñëpp donc ku la neex ku lim da ngay juum ku lim juum ku lim da ngay juum ñi la jàppale ci liggéey voilà ñi ma jàppale xam nañ seen bopp bu ñu ko déggee dinañ xam seen bopp voilà kon daal dimanche la incha allah date bu mag bi mi ngi moon bu mag bis bu mag bi incha allah le 27 incha allah ku fa dem da ngay gën a set rek voilà say mbir gën a set kon le 27 Grand Théâtre
ngeen bàyyi ko xel 15 heures bàyyi ba 15 heures nga soog a jóg sa kër nag retard la non de da ngay tardé. déedéet 15 heures day fekk nga toog ca biir saal ba di seetaan mbir yi ku ci am xam-xam bu rafet ñëw ku bëgg lu rafet entre 10 000 francs la daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax Sénégal nag ak ñoom man leen di ñaan ay may ma tikkee nangam yooyu xeetu gàtt xel la bu ko kenn def gis nga artiste boo ko ñaanee billet boîte de nuit moo nga ñaan ko 10 000 la yem boo ñaanee crédit moo nga ñaan 10 000 la yem am na yoo xam boo ko mënee da nga koy defal sa bopp boo ko mënul nag ñu soog la dimbali ku yor seewam ndox di jéggi tali kenn du la jàppale mais ku yor paanu ndox di jéggi tali ñu dimbali la li ngeen man def leen ko li ngeen mënul ñu jàppale leen ci kon lii luy tàmbali la te dafa war a yaatu kon na ci ku ne jàpp ci bépp fànn ngeen dagg te teel a ñëw jaajëf incha allah kon ma jox la numéro yoon bu mujj bi numéro bi am na whatsapp nga def 78 484 07 07 78 484 07 07 Ndumbe Sakho Ba madame Faye xewul dikk loraange daal jaajëf école des adultes merci